billahi mina seytaani rajim jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou vidéo bi nag lenn rek lañ ci jublu woon mooy ñooy ñaanal suñ mbokk yi faatu ci géej gi ak ñi faatu ci yoon bi ñooy leen ñaanal yàlla suñu borom xare lañ ci àjjana firdawsi ñooy leen koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad ñooy leen koy ñaanal ci barke Serigne Touba Mbacké suñu yaakaar ndax metti na ndax ki jóg di wuti ji ngir tere yaay ak baay ba des ci yoon bi kooku da doon wuti ji demuloon ngir leneen wuti doo nga ko yóbboon la muy wuti nag bu ko gisoon fi mu dëkk dafay toog wut ko fi ndaxte jeunes yi ñu ci bëri di génn buñ la waxoon situation yi ñuy génne ndax doomu aadama am na fu mu toll buy dem sax xamul fu mu jëm day dem rek te yàlla ñu yàlla musal ci loolu noonu ndaxte dem ba toll foo xam ne ba am 30 ans jëm 40 ans bu mu tax nga découragé xam nañ ne bëgg a yëkkati jox sa yaay wala sa papa xool say poche yow sa situation defut noonu dafa metti waaye bu mu la tax dugg ci gaal goo xam ne si ne xamoo fu mu départ la xamoo fu mu yem ndaxte nañ jéem a mel ne tan ndax tan de bu ñëwoon fi fekk lu deewagul du ko lekk fekk deewut ndax medd rek lay dundee waaye buñ jéem a mel ne ay mbóot ay yamb ndax yamb moom day defar lem ba mu jekk waaye du ko jariñoo te fa lay toog ndax lan moo tax nañ jéem a dal ànd ak tey xam ne si ne ñun ñooy jeunes yi te ëllëg ñun dëkk bi dañuy soxla ji te état bu bon bu mu ñu taxañ sàmbur nga xam ne côté boobu yëpp amul ndox xamoo luy ndox riirum ndox rek nga dégg riirum gaal riirum Espagne nga dem dugg ci nga faatu sa ginnaaw yàlla sax buñ defee ñu trouvé sa néew dina am sens tuuti ndax dinañ jéem a gis bàmmeel waaye yow bu fekkee ne dangaa dee ci ndox bi gisuñu sa bàmmeel gisuñu sa néew mais loolu dafa metti loolu àdduna la ca biir jaru ko ndax ku sañoon sa néew di nga mën a gis néew bi gis bàmmeelam xam ne kii sa bàmmeelu doom la wala sa bàmmeelu rakk wala mag ak ku mën a doon mais nit faatu ci ndox mi gisoo bàmmeelam gisoo néew gisoo dara yëg rek nga ci dégg sa diw faatu sa doom ja faatu na ca ndox ma ngay espérer néew doo gis dara loolu dafa metti jeunes yi dañ xalaataat xam ne si ne boo jógee sa kër di dem mettit ba nga fay bàyyi mu ëpp alal ya ngay wuti ji ndax da nga fa bàyyi sa métti bu fekkee sa yaay ngi dund bu yëgee tiitaay nga foo ko natt dina ko wees sa papa tiit say rakk sa famille pendant bi ngay dem seen xoola pendant boobu sax ku ci am crise cardiaque mën ngaa faatu ndax mettit mais loolu lan moo ko fi jar nañ toog dal ñun ñii ay jeunes lañ comme ni ngeen ko nekk waaye amaana sant nañ bu baax ndax ku ne sa dimension bopp fi mu toll ak sa dimension xalaat ak bi ngay doxee sa philosophie yaa ko xam waaye man jeune laa comme jeunes yi de xam amaana suñ situation duñ toog di ko wax kenn ndax suba xamuñu ku ñu war a doon te àdduna gëm-gëm rek moo fi am solo ndax lu dul gëm-gëm amul njariñ xam di tar bi waaye buñ jàpp ne métit bi day continuer amaana un jour bu waree jeex amaana métit bii nii daa bokkoon ci loo xam ne si Sénégal war na ko dund ndax amaana président bu baax bu jag buy dundee makaarimal axlaaq wa hab lanaa makaarimal axlaaq hatta bilaa si bu fi toogee mu changé ndax am réew boo ko jiitee na nga mel rek lay réew mu mel te réew mi ki ko jiite ni mu mel noonu la dëkk bi mel moo tax dara amu fi xam nga amaana kay ñëwaat dina ñëw yor jikko joo xam ne makaarimal axlaaq la jikko ju rafet yërëm di dawale yërmande yërëm nit ñi waaye ñu jiital la ci réew imaginer nguuru Macky Sall ñaata nit ñoo ci dee ci ndox mi kenn mënu la wax nu mu toll ngir lan ngir topp dërëm ak wuti dërëm bokkuñu ndax li nga topp di daw xamoo fu mu nekk da ngay dem rek billaay wallaay sama xol dafa fees ndax ku ne xam na dee moom heure bu waree ñëw day ñëw waaye suñ doom yi ni ñu deewee ak suñ mag yi ak suñ rakk yi dañuy dee ci ndox mi dafa ñaaw di dee comme si que amaana sax yow boo génnee boo nee Sénégal la kenn du doon nawloo ndax gis nañ ni Sénégal yi nii dee ci géej gi te nombre yi ñuy déclaré ëpp na loolu noonu ndax état bi du déclaré yenn nombre de morts yi da koy xaw a xaaj rek mais métti na ko ca kanamu yàlla maa ngi ñaan nag ci barke xasida ayasaminallahu inda jeewali iblisa isna day doxoo bi yaawali waaye najeetu bi yaa nasiru yaawali ka fay dex iblisa inda jeewali maa ngi ñaan yàlla ñu yàlla musal ci saytaane ak pexem nit ku bon ak xalaat yu uuteeg méngoo li dëkk bi méngoo ndax dëkk bi da leen di soxla ji bu ngeen dawee wuti ji fële un jour fii neex booy woon toog rek ngay mujjee wax xam nga nit nag boo ne koo kaay toog ba pare da nga koy jox lu gën ci moom waaye doo ne kaay toog ba pare toog di ko seetal xam nga
waaw yàlla boo dëkk yenn gaale yi boo xëyee coowul gaale rek mën na laa dugal ci lu ne xam nga Sénégal ñoo mel noonu ku faatu lañ mën a dimbali wala ku feebar ba mu mënta waxat xam nga booy dem ci ndox mi ñu ci bëri am nañ mbokk yu leen mën a dimbali mais amuñ soxla ci ñoom xam nga li ñu am soxla ci moom mooy ñu dee ñu dëj leen loolu lañ seex ak yow nit ku ñuul kéet yi yaay kan man comprendre yow mënoo nit ki ngay nekk ak moom nga gis ne lii la bëgg noonu nga koo jël dimbali waaye amoo soxla ci moom bu faatoo yaa jëkk ca dëj ba soo déggee na dee na fu ne nga dugg fa génn yàlla suñ boroom kum sàkk boole la ci famille am na ku la fa mën a jàppale waaye kenn xaarul lenn kenn xam nga te man mii sama bopp laa koy commencé man lu jógewul ci sëñ Bamba bëgguma ko xam naa déggoo ak yàlla ci lépp ba mën na faati bu joxe foofu laa wax philosophe boobu kon jàpp naa ne man ki ñëw am ay mbokk ñu war koo mën a taxuñ ko ba mu génn dem amaana kooku ba mu génn situation ba mu génne moom moo ko xam metti na waaye dañuy yemale fii waxtaan wi parce que fan yi ñoo gis nit ñi deewee affaire yu metti waaye jaam ak pexe yàlla ak dogalam yàlla xare àjjana firdawsi suñ xel yeeg suñ xalaat yëpp ngi ci yéen buñ mënoon di ziare waale benn grand bu naan Pape Diouf bu ñëpp meloon na moom Serigne Touba Mbacke xam ne si ne lu bëri dina wàññeeku parce que kenn xamul doomi aadama la yóbbu ñu tukki jaar yoon wu set leer naññ te kenn mës sa gis mu génn ci télé wax xam bëggul sax lii ma def ma tudd ci turam amaan waaye nag li tax ma wax xam naa ko ndax bu ñëpp defoon ne moom lu bëri dina